bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyoo bu sell di leen ndokkeel ci bés bi ñu dëgmal muy guddi gi ñu dëgmal muy guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon bis bu am solo ci jullit yépp rawatina ci murit yi sëriñ bi fonkoon ko lool mel ni am na benn bayit ci jës bu boo xam ne bu ñu ko tuddee dana tekki fonkeel gi ko sëriñ bi fonkoon mooy laylatu mawlidin nabi laylatu mahwir riya bi mu ni guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gi far sikki yi muy gi dindi sikki yi ci nit ñi doon guddi goo xam ni dafay far ay coono laylatu mahwi taabi wa tuhri di taasumi doon guddi goo xam ne guddi làbbu boroomi bàkkaar la ku am ay bàkkaar mën laa laabal dafa mel ni bayit woowu yi rek ab junj la ci fi sëriñ bi teg guddi gi dellu wax ni biha najaatu wal falaax guddi la goo xam ni ak mucc a ngi ci ak texe yit mi ngi ci biha najaatu wal falaax maa suruuri wan najaax wax na ne guddi la goo xam ni mbégtee ngi ci ak pajuk aajo dañ ko bàyyi xel bu baax yooyu yi muy wax noonu wax léegi rek maa ngi wax ay nit ne leen sunu boroom bi mu ne kullu nafsin zaiqatul mawti bakkan bu ne dana mos dee yéefar yi wedd yonente sax gëm nañu baat boobu te alxuraan ba alxuraan jeex araf wu ci ne baat boobu yi dëggoo la dëggoo daldi nag lee dañ caa teg bët ba mu ne su ko weddi waaye lañ tegul bëtit noonu la wére kon waxi Sëriñ Tuubaa nañu koy bàyyee xel baat par baat ndax dafa doon koo xam ni dafa wax ni li muy wax jamono bu ne dëgg lay doon te xel daf koy nangu lahu xitaabiya walan aqula illa alladi xaqan bada maqula mooy yàlla laay waxal te duma wax lu dul dëgg te xel dana ko nangu moo tax ñu war di bàyyi ay waxam xel baat par baat wax na ne guddi la goo xam ni ak mucc a ngi ci akuk texe mbégtee ngi ci ak pajuk aajo guddi goo xam ni tono mi ngi ci akuk defaru guddi la goo xam ni dafay jañ mbooleem xeeti mbugali tagg na ko ci lii nga xam ni moom lañu baaxoo muy teraanga day suñ baax Sénégal dañoo baaxoo teraanga yoon murit dañoo baaxoo teraanga Sëriñ Saaliwu da daan wax ni dama ko fekk benn bis muy nettali wax ni dañ ma indil benn journaliste ni ko journaliste bi ci journaliste yi gën a mage ca France la bokk Afrique gépp mosu fee ñëw ba mu demee bay ñëw Afrique gépp Sénégal la ci taamu Sénégal gépp it Tuubaa gi la ci taamu ngir ñëw di gëstu ci yoonu murit ak màggal gi lu ko waral
sëriñ bi nee naa ma ni leen nee leen ko sant nañ ko bu baax ci jóg gi mu jóg ngir suñ jëm nee leen ko fas nañu yéene lu war suñ digganteeg moom ci teraanga ya danañu ko def ngir diine islaam ji nu nekk teraanga lañu digal yoonu murid wi ñu nekk yi teraanga lañ baaxoo kon nee leen ko lu war ci suñ digganteeg moom ci teraanga danañu ko def li ma jubloo wax rek mooy yoon wi yoonu teraanga la sëriñ bi ne fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami képp koo xam ne waajal nga aw ñam ci ki toog di jàng mawlud bi di leeral histoire yonente bi ku ko waajalal aw ñam denc na yi mbooleem borom itte yu kawe lañ war a am ci ay yiw boo waajalee aw ñam ngir koo kii di jàng siira yonente bi ci guddi gàmmu gi mel nga ne ku denc yiwi mbooleem ñi am itte mu mel ni nag aw ñam buñ ko waxee xel yépp day dem ci ñu jël ay ganaar mbaa ñu jël ay xar mbaa ay bëy mbaa ay nag ray ko daal di waajal ay ñam xel yépp foofu lay dem waaye man dama gis ni yaram mooy dundee lool waaye am na weneen ñam woo xam ni ruu moo koy dundee ak xel moo tax man ma bëgg ndab li ma bëgg a andi doon ndab loo xam ne dafay jëm ci rooy ngir waajale ko gàmm googu sëriñ bi wax kon mbokk yi dañ dul wax ni nan gëstu lan mooy gàmm ak nan la ko sëriñ Tuuba daan def lan mooy gàmmu gàmmu day mooy li ñu xam rek li ñuy gis rek li ñuy fee gàmm mooy jullit yu dajaloo di jàng aslëf ci alxuraan buñ noppee jàng histoire yonente bi fàttaliku ko buñ noppee joxe ay ñam joxe ay ngato waxtaan ci diine ak ci tagg yonente bi luy tooyal xoli nit ñi bañ mën a delluwaat ci yàlla loolu mooy gàmm dañuy wax ni ki jëkk gàmm mi ngi bokk ci dawla bi ñuy wax al fatimiya dawla fatimiya ci Égypte ku ñuy wax Muizzuddin al Fatimi lañu wax ni mooy ki jëkk gàmm loolu mi ngi ko defoon ci ñeenteelu siècle bi ci gàddaay bi mooy ñetti téeméeri at ak nangam ci gàddaay bi la fi Fatimi yoona yi nekkoon ñoo jëkk a def gàmm foofu ca Misra gannaaw bi la ci ku ñuy wax al malikul muzaffar Abu Saïd doon xaakimu dëkk bu ñuy wax Irbal ca Syrie ci jamonoy Salahuddin al Ayyubi kooku nag moo ko gën a yëkkati gàmm ba jullit yi gën cee jot ña daan nañu ko def waaye defeen wañ ko daan def dafa weesu wutoon seen dëkk waaye nag xaakimu Irbal boobu muy al malikul muzaffar di Abu Saïd kooku nag moo ko jëkk a yaatal ci doxin wi ñu koy dox waaye am keneen ku ñu wax Muhammad Rashid Rida dafa wax ni ki ko jëkk def ci Égypte mooy ñi ñu tuddee as-Sharakisa waaye ki taalif téere bu ñu tuddee al mawasim wal marasim benn iranien la mi ngi taalif ab téere boo xam ne ci wax gàmmu yi ak màggal yi ci la ko taalif moom dafa wax man loolu lépp gisuma ko man li ma gis mooy gàmmu yonent bi moo ko jëkk def ndax daana woor bisu altine bu ñu ko laajee lu tax nga di ko woor mu ne dafay sama bisu juddu moo tax mu ne kon loolu yi moo jëkk junju gàmmu ko mu mel ni li dal mbooleem
di dal mbooleem xabaar ci diine islam rek moo dal gàmm muy ay xilaafaat ay xilaaf ñee ñuy tuddee as-salafi yoona dañuy ñëw danañ baaxoo sax gàmmu gu jot ni soofi yi baaxoo di def gàmmu gu jot ñu dajaloo waxtaan ci yonente bi fàttaliku siiraam soññante ñoom gàmmu gu jot danañ bind lu yees dal ci kaw ñi gàmmu ni leen da ngeen di def bidaa li ngeen def tegu leen ko ci yoon nii la demee ak naa la demee loolu la suñu borom bindee àdduna suñu borom mu bindee àdduna nit ñi di juyoo jamono bu leen damay wax ni lépp loo gëm ba attan caa xeex nit weddi na ko ba attan caa xeex loolu yàlla dogal kon daanaka xilaafaat yi am ca ña koy weddi ak ña koy d'accord mën naa ni ñenn nag ci salaf yoon yi ñoom dañ koy dàq waaye ku mel ni alxaafid as-Suyuti moom daf cee taalif sax ab téere ci di ko saxal ibnu Hajar al Asqalaani njiit la ci njiiti sunna yi daf ko saxal lool ndax moom wax ne gàmmu amal naa ko dalil ci sunna daldi ndax yonente bi bi mu ñëwee Madina dafa fekkoon yahudi yi ñuy woor bisu fukkeelu tamxarit muy Ashura mu laaj leen am lu tax ngeen di ko woor ñu ni ko day gis boo xam ni ci Yàlla labale noonu Muusa muy Firawna ci la ko musale ci ab noonu bis boobu dañu koo jàppe bisub cant di def saa bu ñëwee ñun ñu di ko woor yonente bi dani gënu li ñu leen a yaay ci Muusa ñoom yahudi kon yéen di leen ko woor Ibnu Hajar wax ni man loolu dégg naa ci ni ndekete jullit bi ba ko suñ borom defal xéewal ci ab bis mbaa mu musal ko ci lu mu doon ragal ci ab bis mën na jàpp bis boobu di def at mu jot mu def ko bisub cant dajale ay nit waxtaan ak ñoom def ay berndeem ngir ne bisub cant la moom mu ne loolu yi moom tegtal la ci moom ci ne kon gàmmu mënees na ko sukkandikoo ci foofu yi jamono bii nu toll boroom xam-xam yu bare ñoo xam ne sax duñ leen limaale ci soofi yi ñoom dañuy nangu gàmmu teg ko ci seen déggu fiq ku mel ni ku ñuy wax Ratib An-Napulusi moom day wax ni coow li bari na ci gàmmu ak ñi di ko saxal ña di ko dàq daal ni waaye li kenn nattabliwut nga xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ñiy gëm gàmmu ak ña ko wedd ñëpp dëppoo nañ ci moo ne xam yonente bi xam siira yonente bi moom ab xaaj la ci diine xam histoire yonente bi ab xaaj la ci diine te loolu moom ñiy gëm gàmmu ak ña ko weddi ñëpp maas nañ d'accord ci mu ni kon bu demee noonu nan jàpp ni dajaloo guddi gàmmu di waxtaanee histoire yonente bi dafa mel ni buñ niwul ak jaamu yàlla directement yi daawa la daawa la ndax suñu borom ma wax ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana daawa la mooy ñu dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom fàttali leen jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ban man ci jaar pour defaraat jikko yi kon fàttaliku guddig juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni li muy tekki rek mooy anniversaire u defaraat adduna bi la dafa mel ni yonente bi bi mu ñëw dafa fekkoon adduna yàqu-yàqet ndax moom la mu fekkoon ca société ba mu feeñ mooy mbooloo muy bañante di wujje ci ay giir daanañu def kenn kuñ rey ci sa giir benn nit nga ni giir sàngam gi bala maa bàyyi dinaa ci rey lu ma téeméer mu doon ay xeexoo yu amul yemukaay mu ñëw defar ko ba boole leen nit ñi bokkoo ba danañ ca gis ñaar ñoo xam ni nañu jàppante mooy ñaar ñu bokk ndey baay ci kaw defaraatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni kon saa bu ñuy gàmmu di fàttali ko ay jikkoom day mel ni dañuy fàttali ko anniversaire u defaraat adduna
installé waat ko ba leen du ne place bu mu war a tegu mu tegu mu mel ni jamono bi ñu toll nit ñi itteewoo nañ lool fàttaliku yonente bi ak i jikkoom ak yam daan jàngale am na benn américain bu bind fukk ñi ëpp solo ci àdduna yonente bi la ci jiital doo ab jullit waaye fukk ñi ëpp solo ci àdduna la doon bind ne Muhammad moo ci jiitu daal di wax ni dana jaaxal ñu bari nag su ma ko waxee waaye dinaa leen leeral li tax ma wax ko ndax keneen ku ngeen ko tëkkale rek am na lu mu ko dépassé bu ngeen ne Moussa dafa jàllale diine yu mu fi fekkoon rek bu fekkee Isa la jàmbaar la waaye lam doon jàllale jàllut ndax nit dina ñëw di jàllale lu am solo waaye du ko fekk nit ñëw di jàllale lu am solo waaye day fekk ñu jiitu woon ko ci Muhammad rek laa gis ci koo xam ni mu andi diine joo xam ni topp nawul kenn ba noppi saytu ko ba mu doon lu leer ci kanamam mu appliqué ko ab diir doon fay jóge mu doon diine joo xamante ni dafa làmboo lu waaye addina yi ñu soxla ma nga ca dundu ko roo ma nga ca wàllu politique ma nga ca wàllu social ma nga ca wàllu économie ma nga ca ba ci diggante nit ak soxnaam sax nañu war a doxee mi ngi ci biir diine jooju dara manqué wu ci diine ju mate noonu kenn da ko fi mu sandi wala boog ñi ko doon jëmaandi àggale wuñ ko mbaa ñi ko doon andi yit dañ ko royoon feneen kon mu ni Muhammad mooy ki jiitu ci ñi ëpp solo ci àdduna bi te ab yéefar moo wax loolu kon mu mel ni ñun jullit yi bu ñu amee ku mel noonu nga xam ne ka ca bokkut sax dana seere ni kii amul morom waruñu koo yamale sax ci ni guddi fukk ak ñaar ci weeru rabiul awal ci la gane woon àdduna nañu toog di ko fàttaliku day mel ni sunu waxtu yëpp dañ ko waroon def muy gàmm di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rat na jamono jii nga xam ne li ñuy wax fawda te mooy sorx dafa daj kapp àdduna bi daanaka dara nosootul ndax ku ne xam na ne ñi diine di doxe fi toll nii nga xam ne ginnaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ñu jaayante ak Abu Bakar diine ni woon teg ginnaaw ba Abu Bakar bi mu demee ba di fi waaj jóge la waxtaan ak jullit yi ni leen Omar mii de doy na ma ndax nangu ngeen ma tegal leen ko fi jullit yi ni ko koo fi teg rek baax mu teg fi Omar nekk fi lépp di lijjanti ko ba mel ni jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi laata jógee la tudd juróom benn tur ne bu ngeen de tànn kilifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñi daal di wax ni su ma dajeeg sama borom ku ngeen ci tànn su ma dajeeg sama borom su ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy wax danaa ko xam ñuy tànn di tànn ba tànn Ousmane di ñetteelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee bi mu fi laata jóge lépp jaxasoo ndax ay nit ñu sës ci moom encadré ko ñooy tànn ñi fal ñi fal di doxee ak nit ñi nu neex ba tax nit ñi rewalte am leen naqar njëkk-njëkk rewalte jóg ni nag xalifa bi daa war a wàcc te wàcc nguur gi noonu lañu di rewalte ba rey ko waaye damay wax ni booba ba tey di nosuwaatagul ndax bañ rewalte ba rey Ousmane Ali yoon mi am priorité pour toog mbokki Ousmane dañ ko daal di opposé muy Muawiya ma nga woon ca Sham magam ma fa jëkkoon nekk ñu ñuy wax Yasid ci jamonoy Abu Bakar jamonoy Omar ba kooka faatoo ñu teg fa Muawiya mu nekk fa ba jamonoy Ousmane kon dafay dëgër dafay saxi reen ndax àtte na fa lu mat ñaar fukki at kooku bi mu opposé li moom jaayante wut ña topp ci ginnaawam ñëpp ni nu itam kon jaayante wut loolu andil Sayyidna Ali jafe-jafe bu bari mu andil ko jafe-jafe bu bari ab guerre dox diggante mag Muawiya ginnaaw bi soxna Aïcha opposé ko moom itam ba am na lu ñuy tuddee waqaatul jamal ginnaaw bi Talha ak Zubayr ñoom ñëpp ci al-asharatul mubashara bil janna lañ bokk
te teew dañoo opposé naa li pour ñu xam ne rek adduna nii mu mel naka jekk noonu daan ñi gënoon ci adduna bi jafe-jafe yu mel ni daan dox seen diggante kon jamono bii nu toll nag kon ñuy fàttaliku li yonent bi daan jàng ngir di seet nag nuñ ci jéem a yare suñu bopp lu am solo buñ koy fàttaliku mi mel ni dañuy fàttaliku ki gën a rëy ci mbindeef yi gën cee mat ci wàllu jikko gën cee mat ci ak ci ni ko suñu borom binde ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara mooy ki gën a mat ci nit ñi ci bind ak ci jikko muy jëmm ji jëkk a feeñ mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour fexe ba équilibré ñaari mbir yoo xam ne dañoo mel ni lu dàqonte muy ruuhu ak yaram suñu borom dafa bind nit ki ci tibub suuf ak wolu ko ruuhu di ak leer suuf di la demu kes yonente bi moo jëkk a dundin wu équilibré ci diggante ñaar yi mu yaram wi ak jëm am nga jox ko ba mat sëkk dara du ci manqué waaye nag du yàqal ruu gi dara lu ëpp ci nit ñi ñee dañoo féete ci wàllu yaram di lijjanti lu koy dundal lijjanti nu ñuy lekk lijjanti nu ñuy naan nu ñuy sangu nu ñuy dëkke nu ñuy nàngam ñeneen ña ca des bëgg a dundal ruu gi ba tax ree yaram yonente bi moo jëkk a ñëw équilibré ñaar yooyu ruu mu jox ko ab cëram yaram mu jox ko ab cëram mu mel ni kon mat gi ñuy wax foofu lay feeñ te jullit bi mat googu yi la war di jàng ci béréb kon la muy matu fexe ba sa dundug ruu jamono bu ne nga di ko jox ba mat sëkk sa yaram lim laaj nga di ko jox ba mat sëkk ba mu ne yaram gi lim laaj nga di ko jox ba mat sëkk waxuma lekk ba rek naan ba maa di nelaw waxuma lool waaye dafa war di yëngutu boobu moom la yéefar yi jël def ko sport waaye ana sëriñ bi nu ko jàngalee na ko diina jàngale woon la ko jàngalee muy aw yaram dafa war di yëngutu ni dafa war di liggéey bi jubluwoo ci sax liggéey ngir sa jëmme bopp képp mbaa bëgg àdduna joole ci waaye da ngay liggéey mu doon ak jaamu yàlla ndax ak garab boo ko jëmbatee lu ca jariñu ca garab ga rek yoon la bu lay fekk kër da lay fekk ca bàmmeel boo gasee ab teen boobee ku ca naan da lay fekk yool bi da lay fekk ci sa bàmmeel ëllëg boo tabaxee ak kër ba ci kër bu ko bañ a tabax bu ko bañ a defar ba mu baax te fekk ne bi nga koy defar jubluwoo ci àdduna waaye dangaa gëm ni ay nit a ngi ñëw ñu ko war a dëkke te diirub ay nit a ngi koy dëkke di sa jaamu yàlla lu ñu fa def ci lu baax mu fekk la fa nga nekk moo tax jullit dafa war a yaatal gis-gisam dañuy soxla mu yaatal gis-gisam te loolu li tax mu mën a nekk mooy nga dugg ci biir njàngale yonente bi xuus ko segg ko dëgg kon yonente bi mooy ki jëkk équilibré ci diggante yaram ak ruu ba benn notu ci morom ci loolu kon ñu fàttali ko ci ngir mat googu mën a nekk mu mel ne bu ñu koy fàttaliku dañuy fàttaliku ak mat kamal di fàttaliku ak taar di fàttaliku ak njàmbaar mat gi mooy diine jëm andi amul benn manka ci benn côté moo tax sax ñi daan jihaad ci diine islam ñu ci ëpp kay xoolee côté adduna képp mën na jàpp ni dañoo bëgg adduna mbaa dañuy lijjanti ak nguur waaye fekk ne diine dafa équilibré ci diggante adduna ak diine ñaar yëpp lay lijjanti ba tax na ki jóg lijjanti ko ci ligne bi ko suñ borom bëggee lu ci ëpp mën nañ koo jaawale jàpp ni adduna lay lijjanti waaye fekk ne diine moo bàyyi di adduna ginnaaw bu ñu ko lijjantee ba am ko nag nam koy téye fale wuute ak ka ko doon wut ngir adduna képp yonente bi di jëmm joo xam ni bu duggee ci homme politique yi dañ naan kii mooy ki dàq politique ci àdduna bi politique mooy lan maanaam ka ca kaw ba ci ki ci suuf ku ci ne nga xam na ngay jëflanteeg moom ku ci ne lay ab cëram nga jox ko
maanaam saa bu duggee ci domaine boobu dañuy jàpp ne kii mooy politicien bi gën a màggee ci politicien waaye saa bu duggee ci wàllu ruu rawxaani di ci dund rek nga ni doomu Isa te Isa mooy ki nga xam ne ci biir yonente yi day mel ni mooy seenub soofi yu ci misaal mooy yonente bi nga xam ni amul jabar amul doom amul kër amul fenn ab néeg lam daan def lépp mooy dafa yendoo woor fu mu àgg waar leen bañ gëm guddi gu jot fu ko guddi fekk mu fanaane faa taxaw di jaamu yàlla bët set mu xëy dem moo tax ñu tuddee ko Masiix nga xam ni Masiix day mel ni mooy suufu yóbbu yonente yi yonente bi saa bu masaan dugg ci wàllu dunduk roo du doon moroom Isa moom waaye nag la cay xaraat baax mooy ab philosophe boo xam ne mbir mu mën a doon daf koy teg ci place am lu mu mën a doon daf la koy lijjanteel ci xel mu leer nañ ba doo ko nattable te loolu ak mat la guñ soxla jamono bi sëriñ Abdul Ahad waxee ci Abdou Diouf ne bu ko kenn mooyale saw carte daal di wax ne ku ko ci mooyale saw carte war nga sëriñ Tuubaa te nit ñi ñu bari dégguñ ko sax dégguñ wax dama dem ba toog ak genn buur mu ni ma sëriñ Abdul Ahad lii mu wax tegu ko fenn noonu la waxee ma ne ko may itam baatu tegu ko fenn laa nga dégg ndax li mu wax tegu ko sax ci mën yilif waaye daf koo teg ci ay argument yu leer kooku mooy xalaatu falsaf muy looy indi da nga koy teg ci ay tegtal yu leer yoo xam ne ku jëfandikoo seen xel doo ko mën a dàq man ne ko ana fu mu ko teg du dafa wax ne murid amut aw tur rekk la aw tur wu ne nag jëmmu lay wund ndax boo xëyee jàpp ci Sëriñ Tuubaa ñu di la wooyee murid boo gontee bàyyi ko kenn dootu la ko wooye kon buñ nee murid moo tax du lu am murid amul kon Sëriñ Tuubaa rek am daal di wax ne murid buy dund kuñ ko ni mooy sa sëriñ mu nangu ko ba ci man mi gën a bon noonu la wax daal di ne waaye murid buñ teg ci ak jaar jëme ko ca bàmmeel kooko ni mooy sa sëriñ ku dul Sëriñ Tuubaa bu mënoon a jóg waxuma la aw yat waaye jaasi yi jël daal di wax ne gannaaw nag noo nii lañu yaakaari Sëriñ Tuubaa ci suñu ëllëg te sanc bu ne ka jóge ca gent ba ñëw ca sanc ba moo mën a xam la dolli ko ca sanc ba daal di wax ne man fii yàgg naa fi lu ne fekk na ma fekk naa fi ba tey nit di sabeti ndox manqué fi ba nit di sabeti fukki nit wër ko di ko ñaan ndox ma ngir bëgg koo naan mu di la wax leen du ma leen mën a jox lépp ndax dama ci wëgg sama jur loolu fekk naa mun leen fekk naa fi ku jekki guddi boo séenee luy xuuy da ngay yuuxu daw jàpp ne dangaa jommi loolu lépp léegi mi ngi tamit ndox mi lii mi ngi tamit courant bi mu ni fekk naa fi ku am ab dagg-dagg mbaa ab góom dañuy dëbb am rab mbaa am ngeer tayal la loolu gis fekk naa ko mu wax ni nag ginnaaw bu tubaab yi demee ba jamono booba canton lañ daan tuddee béréb canton Kayal moo fi am moo ëmboon Touba ak li ko wër mu ni tubaab yi bi ñu fi jógee ki ñu dénk réew am na fi lu mat ñaar fukki forage la fi def ginnaaw bu mu fi jógee kii ñu ko jox amagu fi juróom-ñaari at dolli na ci lu mat ñaar fukki forage kum neex waññal daal di wax ne bu dee courant li mu fi def ci courant ñëpp teg nañ seen bët bu dee wàllu fajukaay ki fi jëkk nekk na fi ba jógee fi benn infirmerie d'état la fi def kii fi nekk def na fi ab hôpital mu ne nag ki def lii te defalu ko kenn ku dul Serigne Touba te Serigne Touba sa ëllëg jëpp ci moom nga ko aj xanaa bu bëggoon nguur gu àdduna te nga yor nguur gi ci sa loxo da nga koo war ne ko fal naa la te dootuma la fal waaye nag nguur nekkul ci loxol nit ci loxol yàlla la nekk qul illahumma malikal mulki
tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u bi yadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir mun nag ginnaaw nguur dafa nekk ci loxol yàlla moom soxlawul ci nun lu dul aw carte bu ko kenn moyale ku ko moyal li ngay woote Sëñ Tuubaa dëgg ndax loolu teg ko fer loolu mooy xalaat boo xam ne da nga koy wax ba noppi teg ko ci tegandaay yu leer yoo xam ne ku jëfandikoo sam xel dana xam ne li nga wax am na foo ko teg yonente bi laa ni bu falsafa képp desee ab philosophie la boo xam ne lu mu la wax rek am na fu mu ko teg fu leer foo xam ne nattale du ci am waaye ci biir loolu ci ak matam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon nit njaay li jafee boole li gën a jafee boole mooy dundal sag ruu boo taxawee di naafil la mel ni am malaayka te boo delsee ci nit ñi doon nit kese di jaxasoog soxna yi ñu ñeme ko mu ubbil leen kanamam ba ci dem ci waañ wi bu ñuy dagg ndawal mu jàppale leen ñuy dagat sax mën na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doone nit simple koo xam ne digganteem ak ay soxnaam digganteem ak njabootam digganteem ak surga yi ku ci ne ak yombam lay doxee ak ñoom bañ jàpp ni kii nit kese kese ba moo ko dàq sax nit ñi kon fàttaliku guddi gi dañ koy fàttaliku ngir jàng nan la ñuy équilibré am ak mat ci diggante diine ak àdduna rawatina jamono bii nu toll nga xam ni dañoo xaaj àdduna ak diine ñu teg ko ne àdduna ñu teg ko ne ñu dem a dem ba kilifa diine day jàpp ni yoonam nekkul ci àdduna bi jàngat histoire yonent bi ngir xam responsabilité diine ci kaw suuf lu am solo la ñu fàttali ko pour ñu xam ne diine du rek ma tëju ci sama pokos yor sama kaamilu alxuraan di jàng mbaa ma yor doon xasida mbaa ma yor kurus di werd mbaa ma kabar di julli loolu ni ma ko mën a misaale dafa mel ni nit ku dugg oto jëm Ndakaaru romb ak essence war faa jël gasoil mbaa essence nañu la fi sëñ Cheikh nee na ma jàpp ni dañ ma faa waxal lu dul noonu nee na sëñ bi ne ko dañ maa wax ni ma Cheikh sama ndey nañ daan gàmmoo ca njëriñ lay gàmmoo kër nee na ma ne alhamdulilah kon mu ne nag kàddu googu mu wax nag ni wax nañ ma ne nañ daan gàmmoo ci njëriñ lay gàmmoo kër moo tax ma bëgg nga jàppale ma ci tan fonk ko baax fas yéene liggéey sëñ bi loolu nag ni ñu koy defee mooy barsan bi histoire yonent bi la dañ ciy jàng aslëf bu noppee am groupe bu jàng aslëf ci jës bu beneen groupe jël jàng nangam bayit ci muxaddima ci muwaahibu groupe bu ñetteel bi jël ab buntu ci muxaddimaat waaye loolu buñ ko jaaree ci ligne boobu lu ci ëpp bu fajar dee jot ñetti xasida yi yëpp dañuy jeex histoire bi day jeex ba ni dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeexe lépp dañ koy nett ci genn guddi gi noonu moom la sëriñ bi daan gàmmoo mooy façon gàmmin wi ñu gàmmu ci buntu kër sëriñ Saliou kon loolu mooy li ma bëggoon ñu jàngat ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne buñ koy fàttaliku rek jikkoo tax jikko yi it la ca am solo ci ñu mën koo jàngat mooy dañuy xool jikko yii nit ñi dund te ñu bëgg koo raxas ñu xool nuñ ko fàttali nit ñi ak nim tasaaroo ñu xool nuñ ko jéem a opéré ba dindi ko loolu kon mooy lin façon yéene waxtaane ak mbokk yi tey mu doon waajtaayu gàmmu gi di guddi gi juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant lool waa daaira bi ci itte ji Nuurul Absar ci ittewoo gi ñu ittewoo xam-xam di leen sant lool ci seen yoon woowee ba fii nu toll dama koy ndamoo di ko sagoo muy yoon woo xam ni dañoo mobilisé wu rek ñëw ni dañu siyaare si daara ji bañ ñëwee njàng fa njàngum xasida moo xam ne ba fii nu toll damay déglu kaset bi mu doon lu am solo yéemu ci man lool
waaye yaakaar dañu am ci man ba yëkkati ko jóg ñëw yëkkati fa seen xasida yooyu rek loolu de man dafa wéyeful ci man ñoo ngi leen ciy sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal leen tawfiq di ñaan yàlla guddi gii ngeen di itewoo muy guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci ndigalul Sëriñ Tuubaa ak bëgg-bëggam yàlla na ngeen ci am lu kawe seen njort yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi jërëjëf suñu xol sedd na loolu ci waxtaane mënees na koo déglu te mënees na koo dégg sant nañ bu baax a baax li na ci xol yi daal lam ñi lot na ci tudd ko kon bu ko defee day jox sëriñ Maxtaar rek moom itam mu am ay jàngat yu mu def ci waxtaan bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Bachir Mbàkke doon na ko def bismillah. jërëjëf jax bi waxoon nañ ca bopp waxtaan wa ne ku déglu da nga amub yóbbal tey ci biir waxtaan wi rek xame nañ ne waxtaan wi tëyee na nit ñi ci teewlu kon ñoom it ñu ngi leen ci sant bu baax waaye am solo waxtaan wi moo ko waral muy cant gi ñu tàmbale woon ci la ñuy mujjewaat muy amante goo xam ne am na te yàlla laltaay ko ak sëriñ bi bi ñu ko sonalee ni ko bu fekkee alal te ñu teew ci baas bi ñëpp wala ñu dox ba bis bi am ak ñi ci kër yi it di dégg kàddu gi mën nañu laa fal dara bu fekkee da nga wéré di it mën nañu laa yóbbu ñu faj mu waxe woon rek dafa andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ko tegoon ci sama loxo ko mu dëppoo ak sunu dund gi nga xam ne nun ñi mënuñu koo ñàkk te moom sallallahu alayhi wa sallam di royukaay boo xam ne bu ñu ko royee ci nii ko sëriñ bi waxe di góor di jigéen insha allah rabbi danañu jariñu kon Mbàkke sant nañ bu baax kër yi di jafe muy xupp ak xëpp dafa jubloo wax ne kenn mënu maa neexal neexalee lu neex ba tax ma dëpp kenn mënta fab aw ay mbaa musiba mbaa lu tàng teg ma ko ba tax ma arrière benn centimètre loolu la jubloo jàngale ab jullit bi bu ko benn neexal mën a fëkk waaye bu ko genn xupp mën a fëkk moom la jubloo jàngale sallallahu alayhi wa sallam ñu war di ko fàttaliku ci jamono bii ñu toll nga xam ni nit ñi lekk alali jàmbur ni ko fuuf toog di ko xool da leen yomb lool ñu toll ci jamono boo xam ni jëflante ci riba dafa tas dafa daj kapp adduna bi riba am na sax ku ma gis koo xam ne moom gëstukatu xam-xam la ñu def débat ci wàllu banque yi nga xam